yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walaah. Mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyoo bi gën a sell ci turu daayira muqaddamatul xidma di leen sant bu baax ci topp gi ngeen topp jataay yi muy jataay jàngale ak jataay yeete ak jataay laabirante. ci biir jataay yooyu nag jataay bi nga xam ne moom la ñu jagleel laaj ak tontu te tey jii doon ñetteelub jataay bi ñu fas yéene ci ànd ak sëriñ Cheikh Bousso moom sëriñ Xasan ngir mu indi ay leeral ci laaj yi nga xam ne rod na bàyyi ko ci mbokk yi. kon dañ koy bàyyi mu nuyoo su nuyoo ba noppi ñu dugg ci laaj yi nga xam ne ñëw na fi. bismillah. a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala sayyidina muhammadin ashrafil mursaliin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddiin. allahumma laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa nas'aluka an tu'allimanaa mimmaa yanfa'unaa laqqin lisaanii wahlul minhu al-'uqad waj'alhu dhaakiran wa shaakiran abad. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ñi fi teew ci jataay bi ak ñi koy topp ci jumtukaay yi déglukaay yi. ñu ngi nuyoo yëkkati nuyoo yu sell yoo xam ne mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di ko jëmale ci ñëpp di ñaan liñ daxañ ci nuyoo boobu ci ay xéewal yàlla defal ko ñëpp di ndokkeel ñëpp ci shahru ramadan al muazzam bi ñu toll muy weeru koor wu barkeelu yu màgg wi rawatina fan yu tedd yi ñu tàmbali muy al ashrul awaaxir muy fukk yu mujj yi nga xam ne bokk na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam gënoon a fonk bu masaan ñëw lépp lu mu daan def daf ko daan yokk daan sant jullit yi ak saxaaba yi itam ci góorgóorlu lu baax di wax ne itam na ngeen di nattale laylatul xadar na ngeen koy dàkk ci guddi yu tedd yi. kon ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala dafa ñu tawfeex ba mañ koo màng àggaleel ñu weer wi ci anam nga gën a sell te nanguñu suñuy jaamu yàlla di yëkkati ay ñaan ak i nuyoo yu sell di ko jëme ci kilifa gu màgg gi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan suñu borom sàmmal ñu ko bàyyi ko suñ kanam lu yàgg-yàgg ba mu àggale mboolem ay yéeneem liggéey fas yéene liggéeyal sëriñ bi radiyallahu taala anhu te ñu ànd ko moom ak mboolem kilifa yu topp ci ginnaawam. di yëkkati ay nuyoo ki cantam di ko jëmale ci mbooloo mi nga xam ne ñoo taxawee liggéey bi muy daayatu muqaddamatul xidma di leen sant bu baax ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal sëriñ bi ci tisaare am njàngam ak di jàppale mbokki jullit yi seen mbiri ndogu ak yeneen taxawaay yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy taxaw ci barab bu sell bi di teg nuyoo yi ci loxol suñu xarit sëriñ Afiya Buso al imaam moo jotul ñu ko mboolem ko yëngu ci liggéey bi rek ñaan yàlla di leen ci gën a defal ndam te di ci daje ngërëmul Sëriñ Tuubaa. kon ni ko Sëriñ Cheikh Ahmadou Bousso waxee léegi rek jotaay bi noonu lay demee incha allah jéem a tontu lenn ci laaj yi nga xam ne dana jóge ci yenn mbokki gëstukat yi ci laaju seen mbirum diine ci tontu kem kattan rek te dañ ko daan waxee rek tontu yu ci bari dañ koy sukkandiku ci alfiqhul maalikiyu ni ko sëriñ bi santaane ak lépp lu ci sëriñ bi jàngale tam te suñu gëstu ak jota àgg rek bi ñuy tontu foofu lañ koy gën a wéer insha allahu taala ñaan yàlla defal ñu ci tawféex ci barke borom barab bi tedd bi muy Cheikhuna Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu wa nafa'ana bi barakaatihi. kon bisimillahi sëriñ Cheikh. jërëjëf sëriñ Cheikh Bousso Xasan ci nuyoo bu sell bi te matale. kon dañuy njëkkee laaj bu jiitu mu ne ndax dagan na ci ku woor muy jëfandikoo xeeti parfum yi. waaw sëriñ bi de mbirum parfum de liñ ci gën a wax mooy sib gi ñëpp xam nañ ne du yàq koor sax borom xam-xam yi wax nañ du yàq koor waaye ku ko mën a moytandiku daal boo wooree ba ngay dokk
boo ko bëgg a jëfandikoo nga bàyyi ba dogo ba noppi loolu daal moo gën a lëng ci li borom xam-xam wax ci wàllu jëfandikoo parfum bu mën a doon. kii mu ne moom ndax gone mën naa nekk imaam. waaw sëriñ Cheikh de gone de mën naa nekk imaam de ci naafila jullit naafila waaye jullit farata moom daa bokk ci sart yi ñu ci sart ka koy jiite faaw mu nekk góor te doon koo xam ne maanaam kàllafe na kon gone du mën a jiite jullit farata waaye nag mën naa jiite jullit naafila. kii mu ne lan mooy àtteeb jaay xeeti lekk yi ak xeeti naan yi ci bëccëgu weeru koor. waaw sëñ Cheikh de jaay yooyu ci lu ñuy lekk wala lu ñuy naan ci bëccëgu weeru koor de bu fekkee ka nga koy jaay moom am na sañ-sañu dog wala mu doon koo xam ne xëy na duggagul ci lislaam loola moom kenn terewula ko waaye nag bu fekkee ka nga koy jaay wóor na la kii woor war na ko kon amoo sañ-sañu jaay ko loolu ñuy lekk bu fekkee da nga xam ne da koy jëfandikoo ca saasa bu fekkee nag ñam la woo xam ne nii xam nga ne ku ko jënd mën nga koo denc ba jamonoy dog jot nga doon ko jëfandikoo moom boobaa dara du ci nekk waaye liñ ciy bëgg rek mooy sàmm war a may weer wi ak bis bi nga xam ne koo xam ne am nga rux sa mën a dog it dañoo bëggoon boo koy def nga nekk ci barab boo xam ne xëy na ñu mel ne yow ñoo fay nekk waaye doo fa nekkandoog ñu woor moo tax di ko feeñal pénc wala ci mbedd yi daal di jëfandiku ci kanam nit ñi bokku ci teggiini koor loo am ngantul dog mën ngaa dugg ci barab boo xam ne xëy na ña fay nekk ñoo yow ñooy bokk mbir wala fu làqu nga jëfandiku génnaat ngir wormaal sa mbokki jullit yi nga xam dañoo woor ak wormaal bi su xam ne loolu la yàlla defal ruxsa bu mu la defal rek la kon nga sante ko loolu boo koy jëfandikoo ci wet googu jëfandikoo ko ci wàllu ay teggin. kii mu ne ndax koo xam ne dafa xamut waxtu julli yi su jullee ndax ak wéram dana baax ak julleem dana baax. waaw sëriñ Cheikh de waxtu julli yi koo xam ne xamoo ko dangaa war a roy ku ko xam mu la koy wax ndax boo jullee te waxtu yu duggut sa julli baaxut donte da ngay sikki sàkk sax ndax na waxtu yu dugg na wala duggut nga julli booba ba demee ba mu wóor na bi ngay julli te waxtu yu duggoon na borom xam-xam yi dañuy wax ne julli googu du wér kon li war ci koo xam ne xamagul waxtu julli yi mooy muy déglu noddukat yi wala mu laaj ñi nga xam ne xam nañ waxtu ñu wax ko mu door a julli ndara mu nekk ci barab boo xam ne nag xëy na amul mënta laaj kenn wala mu nekk barab boo xam ne ni ñu koy misaale ci fu lëndëm foo xam ne du gis weer wi du gis jant bi wala foo xam ne masalan du xàmmee guddi gi ak bëccëg gi boobaa moom bu amul kenn kum laaj mën naa sukkandiku ci gëstoom rek la ko xelam may ci ne waxtu jot na rek mu jëfandikoo loolu ni ko Sëriñ Mbàkke bu soo waxee ci téereem boobu bu mu tuddee waaqiitu salaat ne wal yajtahid wal yu axir xataa yataxaqaqa aw yagliba ala zannihi duxulul waxt fa in tabayana luqumu qablahu aada abadan maanaam dafa wax ne ku mel ne ci situation yi nga ci tolluwaay yu mel noonu nga toll da ngay gëstu bu baax rek teey ànd ak dala ko teey ba mu wóor na waxtu dugg na nga doog a julli boo demoon ba julli ba noppit yaa ngi sikki sàkkan ne waxtu dugg na rek te nga daal di am fitu julli itam julli goo ko moom kenn du ko nangu ndax tegoo ko ci lu wóor kon daal Sëriñ Seex ku mel noonu day teeylu te gëstu bu baax rek ba xam ne waxtu yu dugg na wallaahi alhamdu jumtukaay yi ñi xamee waxtu léegi bari na ba yooyu mën naa am ñi muy gàll ñi muy dal dootu bari léegi ku góorgóorlu day sa mbirum diine rek ni ngay xamee waxtu julli dana yomb lool wa billaahi tawfiq. koo xam ne nag dafa dem ci bisub ajuma julli ji ajuma ba ilimaan ji yéeg ci kaw minbar bi mu fàttaliku ne moom kat tey ji julliwul suba mu ne kon lan mooy àtteem. waaw sëriñ Cheikh de kooku day julli suba donte ilimaan ji mi kaw minbar beet day julli suba rek may nañ ko mu julli suba li ñuy tere bu ilimaan nekkee ci kaw minbar bi mooy jullig naafila lañ ciy tere waaye jullig farata moom bu la waxtu woo ko fàttalikoo rek ak waxtu wu mu mën a doon rek boo àndee ko njàpp te barab ba nga nekk doon barab bu laab bu ñu mën a jullee da nga koy daal di jóg fay ko te lu mel ne jullig suba gi ak jullig ajjuma gi bu fekkee benn barul julli rek la amee woon di daal dugg ci li ñuy wax yasiirul fawaid
te yasirul fawaid mooy bari julli yu néew boo ko amee doo sañ a julli gi teew te fayoo bari julli yu néew yooyu ba noppi te xam neen ko xam ne ngi tàmbalee ci benn ba ci juróomi julli ku yor lu mat bari juróomi julli bala ngaa mën a julli gi teew bala nga ko sañ a julli da ngay jiital yooyu ba noppi kon nag bu fekkee genn julli rek moo ko rawoon muy julli suba gi donte ilimaan ji taxaw na ci xoomen bat ba tàmbal xutbaat moom na ko julli rek bu noppee daal toog nag déglu ilimaan ji ba xutba ba ànd ak moom julli gi àjjuma ga wallaahul muwaffiq lis-sawaab. kii mu ne moom ndax dagan na ci ab jullit muy ñaanal koo xam ne ab chrétien la mu koy ñaanal yërmande yàlla. sëriñ Seex da ab jullit sëñ te ñaanal ku gëmut yàlla njëggal ndax suñu borom subhaanahu wa taala wax na ci suuratu at-tawbati ne wa maa kaana linnabii wallazina aamanu an yastaxfiru lilmushrikiina walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashaabul jaxiim aaya boobu li mu ci wax mooy ab jullit yonente bi sax la ko njëkk a wax sañoo ko ñu topp sa ginnaaw sañu ñoo jéggalu koo xam ne nii gëmul yàlla ab kuy bokkaale yàlla ba gëmul yàlla sañoo koo jéggalul buy dund ak bu faatoo donte sa mbokkum jege ñaareel tam sañoo koo jéggalul aaya bi saloon ci teg mooy Ibrahima xëy na doon na jéggalul baayam waaye booba daa jàpp woon ne dina dugg ci diine ja moo tax ma ko daan ñaanal njéggal waaye ba mu ko xoolee ba xam ne nanguut dugg ci diine ji daf koo bàyyeeg suñ borom kon sëriñ Seex koo xam ne duggagu ci lislaam daal nañ ko ñaanal ak njub ak yeneen ñaan yoo xam ne xëy na njariñu àdduna la waaye ñaanal ko yërmaande yàlla ak njéggalam moom day juyoog li suñ borom dogal ne ko ku weddi ku nekk dina la bëggal ci barab boobee muy sawara wala iyaasu billaah. kii mu ne moom lan mooy àtteb saafonte ci biir ay armeel joxante ay loxo ci biir armeel. sëriñ Seex da joxante loxo ginnaaw boo waxee asalaamaaleykum nga jël sa loxo jox ko sa mbokkum jullit loolu dafa bokk ci li Yonent bi alayhi salaatu wassalaam santaane ci barab yu bari bokk na ci la mu ci wax sax ne ñaari jullit saa yuñ dajee joxante loxo rek suñ borom day leen jéggal ñoom ñaar ñëpp lu jiitu ñuy tàggalikoo rek suñu borom jéggal leen seeni bàkkaar kon bokk na ci aadaab yi nga xam ne teggin yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko sant saxaaba yi di ko sant mbokki jullit yi moom nag mënees na ko def ci barab yëpp ba mu des yenn barab yoo xam ne borom xam-xam wax nañ ne ku ca toll kenn du la jox loxo mënees laa bañ a nuyu sax lim nañ ca masalan kuy jàpp booy jàpp jarul nuyu mën nga ko bàyyi ba mu jàpp noppi niki noonu koo xam daane ci barab di faj aajo wala kuy lekk wala kuy jàng alxuraan kuy nodd yooyu daal lim nañ leen ci benn yi nga xam ne nii sañoo leen jëruñoo nuyu tey jëruñoo jox loxo waaye nag nuyoo ci biir armeel moom gisaguma fenn fu ñu yaxale ne daganut xam naa liñ koy def bariwul waaye itam am naa yaakaar ne ko defit doo ci am lenn lu ñu la ciy topp ci yoon ndax yaxaluñ fenn ne nuyoo ci barab dañ koo tere wallaahul muwaffiq lis-sawaab. xëy na day seetlu ne bu ñu nekkee ci armeel yi ñenn ñi duñu boo leen bëggee jox loxo dañuy lànk. waaw loolu li Sëriñ Seex man xam na xëy na xam yaatu na mën naa am ñu am fuñ ko teg waaye gisaguma daal benn dalil ci xaddiis wala alxuraan wala ci waxi borom xam-xam yi fu ñu waxee ne ku nekk ci biiri barab muy armel kenn du la jox loxo mën naa am nag ñu koy def ngir xataayu barab baag ak tolluwaay ba ak wolof ni ñu bindoo ku jox sa loxo morom di jàmmanteek wax xëy na yooyu lañ cay daw waaye bu fekkee jox loxo rek képp la ay wax bañ caa ànd am naa yaakaar ne mënees na ko def ci biir barab ci moo xam ci biir jumaa wala ci jàkka wala ci barab yooyu. kii mu ne ñaari baat yi la bëgg ñu leeral ko mooy li ñuy tuddee alqiraan ak li ñuy tuddee at tamattu ci te aju ci aj mag. waaw sëñ Seex da yooyu ñaari xeeti ajin la yoo xam ne nii dañoo am ci kuy aji mag nga tànn ci genn am na gan sax ku ñuy wax ifraat xëy na laaju ko waaye moom xiraan la laaj ak tamattu xiraan nag mooy booy demee ba Makka bay armal fa ngay armale fa nga yéene umra ak aj da ngay yéene fa séenama umra boole kook aj su ko defee benn armal bi doo ko boo armalee rek dootoo dindi armal bi ba keroo ngay dem Arafat ba sànni jamra door a mën a def taxallul yawiku boobu maanaam sab armal da ngay takkook moom ba keroog ngeen di jóge Arafa kooku moo def xiraan
mën naa yàgg mën naa gàtt, ndax bu fekkee da ngaa teel a dem màkk xëy na mën naa doon diggante bu xaw a yàgg, waaye maanaam boo demee ci màkk ci asurul xaj yi mën naa yàgg xëy na, waaye boo yeexee dem màkkaat mën naa bañ a yàgg. kon daal mi ngi aju ci fan ya ngay am màkk rek, waaye xiraan daal mooy nga lëkkale leen ñoom ñaar, lëkkale leen ci yéene ji ba nga yéenee ihraam nga ne yéene na ma umra teg ci aj, boobaa Safa ak Marwa benn yoon rek nga koy dox. tawaaf bi tam mën naa nekk genn tawaaf muy tawaaful ifaada rek, boo ko defee mën naa yóbbaale tawaaful umrati. day mel na ci wàllu jëf ya ngay jëf moom ci lay gën a jàppandee. kon xëy na la ci nekk ci as coon daal mooy bu fekkee teel ngaa ñëw Màkka yàgg gi nga yàgg ak sa armal ak tënku gi ngi tënku ci armal bi mën naa mu indi lay coono. ñaareel ba tam ku ko def ko ne da ngaa war a joxe hadiyu mooy gàtt boobu ñuy rey dalay war. bu dee tamattu nag mooy da ngay ñëw def sa umra ba noppi ba mu jeex ba nga dox Safa def wër Kaaba nga dox Safa ak Marwa ba jemp wala nga watu daldi def taxallul mooy yeweeku mooy dindi sa armal sol sa yére yi nga daan sol naka jekk. boo demee nag bañ ne tey la yow mu saamin min sil xijja muy bisu juróom-ñetteel ñu koy tuddee yow mu tarwiya ci ngay armalewaat nag fa séenee tàmbali jëfi aj gi. kon mooy jiital umra, tamattu mooy jiital umra teg ci aj. moom nag boo ko gisee ci boo ko seetloo nii day mel ne moo gën a am ak jàppandal, ndax umra moom yàggut weesu wër Kaaba ga dox Safa ak Marwa mu daal di jeex, mën nga ko def ci ay waxtu yu néew. su ko defee da nga mën a solaat sa yére di dox na nga daan doxee ak na nga daan defee, aj gi du la tënk ba biñ ne tey la juróom-ñett fan ci weeru Tabaski wi nag nga door a armalaat doola aj. kon ak jàppande am na ci ba tax na sax xëy na suñ mbokk yi jóge ci suñu réew mi Sénégal di aji am na ñu fay jànkonte ak ay coono yu bari ci wàllu armal bi ñuy taxoo. xëy na ñoom liñ tënku ci mazhab Maliki yi moo tax ñuy def ifraad wala xiraan, waaye jàpp naa ne bu ñu doon def tamattu xëy na ak waay fal dana ci am. ñu bàyyi xel ne ku def tamattu tam hadiyu dalay war. kon geneen aj nga xam ne laaju ko muy ifraad moom mooy amal rek ngeen aj nga xam ne yow daal sa yéene aj rek nga fa yéene def doo ko booleek umra. moom it am na ay sarti boppam yu ci aju, waaye moom boo ko defee hadiyu du la war. wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab. kii mu ne lan mooy atteb koo xam ne ab rakka moo ko raw ci jullit naafile weeru koor bi. waaw sëriñ Cheikh di jullit naafile moom gu mën a doon rek ñaari rakka lañ ciy bëgg nga def ko. ñaari rakka yoo def rek sëlmal ba keroog ngay julli la nga bëgg julli. kii nga xam daa ñëw fekk ilimaan nag ci rakka bu mujj bi, fekk ilimaan am na benn rakka mu fekk ko ci mu dabe ko ci rakkaam ñaareel ba, day ànd ak ilimaan bu ilimaan taaya ba sëlmal mu daal di jóg taxaw moom andi beneen rakka boo xam ne nii mooy rakka ba mu fekkee wu doon faye ko ko defee daal di rukkoo sujjóot ñaari sujjóot yi mu war a sujjóot daal di taaya sëlmal. su ko defee nag door a dawaat ilimaan ji ci fa mu toll ci fekkee sëlmal gu doon naafila gi jeexagut mu fekk ilimaan fa mu toll ci naafila gi ànd ak moom la ca des, waaye du sañe daal di sëlmal rek moom ci benn rakka boobu, ndax loolu amul ci julli yi lu ma witri rek salaatul witri rek moom la ñuy def benn rakka. waaye mbooloom xeeti naafila yi ci des yëpp lu mu gàtt-gàtt te la cay sunna sax mooy mu doon ñaar rakka yoo def rek sëlmal andi ñaar rakka. kon bu ñu la rawee benn rakka ni nga doon fayee jullik farat rek mun ngay fayee rakka boobu boo sëlmalee door a dab ilimaan ca rakka yam tolluwaat muy naafila la ca des. lan mooy xaqi doom joo xam ne day liggéey ci butigu baayam. waaw sëriñ Cheikh de tënk ko ci liggéeyu bitigu baayam xam naa li am solo daal mooy nit ak baayam moom amal na ko ay àq yu bare yoo xam ne alxuraan àdduna ci ay yoon bokk na ci masalan wa wassayna al insaana bi waalidayhi xusnaa suratul ankabut gis nga foofu muy ne dénk naa nit ki ay waajuram ñaari waajuram yépp ndayam ak baayam muy rafetal jëme ci ñoom. am na feneen fu mu waxee tam ci suratul isra wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu bil waalidayni ihsaana. suñ borom dogal nañu war koo jaamu waaye nag ñu boole ci di rafetal jëme ci ñaari waajur. ak yeneen ayat quraan yu bari ak ahadis nabawi yoo xam ne nii laa tu'addu wa laa tuhsaa maanaam bari goo xam ne neexut takk yépp li soññee ci fonk ñaari waajur ak jox leen cër ak wormaal leen moo xam waajur wu góor la wala wu jigéen. rawatina nag bu fekkee da ngaa nekk ci liggéey boo xam ne sa waajur moo ko moom nga ko koy saytul kon ña fa nekk di liggéey ñëpp yaa ci war a gën a góorgóorlu ngir sàmmal ko alal jooju, ndax bokk na ci àq yi nga amee sa waajur mooy wormaal ko ak sàmmal ko alalam.
ginnaaw da laay dooloo na ba yóbbu la ci barab bu mel noonu nga fay liggéey kon la la war mooy nga sàmm alal jooje mu la dénk di ko fexe noo ko yokkale ba nga xam ne bénéfice bu ci seen dana ko ci am te bañ caa dugal genn yàq te nga xam ne alal jooje lu dul lañ la ca fay rek moomoo ko amoo sañ-sañu lekk ca dara te loolu sa ndigalu waajur kon daal sëriñ Cheikh kooku li ñu koy dénk rek mooy mu xam ne amaan na beneen responsabilité mooy beneen masuuliya boo xam ne nii baayam ajaan na ko ci moom muy alal jooju mu ko dénk mu war koo gën a sàmmal nag mu fekk si warmaal bu mu ko waroon a warmaal nag ak fonk mu ko waroon a fonk ak rafetal ga mu waroon a rafetal lu jiitu loolee mu koy dénk wallaahu muwaffiq lis-sawaab. ndax dagan na ci àttekat bi mu sukkandiku ci caméra de surveillance yi pour mën koo jàppee comme seere ci lislaam maanaam vidéo bi nekk ci caméra bi ndax mën na ci sukkandiku jàppee ko comme seere. waaw sëriñ Cheikh de seere dañ ciy sàrt ay sàrt yoo xam ne mënta daje ci caméra surveillance moom li man moom xëy na xaadi bi muy juge bi mën na ci jëmmandikoo ci film bi ba xam yëf yi bu ci ay tappale bëggee dugg mu xam ko waaye nag mënut seere moom ndax seere moom dañ cee sàrt mu doon nit ndax dañ cee sàrt mu doon am xel te nekk ku maandu te nekk ku majeur te bu mu nekk jigéen ci lu du yenn atte yi nga xam ne jigéen mën na ko seere yu ci ëpp yaay yeneen atte yu bare bari seere yi faw góor lay doon kon nag yooyu ginnaaw mënta daje ci caméra ndax benn matériel rek la jumtukaay dong la kon xëy na liñ ci maanaam mooy dimbandikoo ko ci liggéey bi waaye du doy seere bu ñu nee bëgg baajoo ay témoin moom faaw dañuy wut ay nit yoo xam ne ñoo koy jëmmal muy lu mu leen ñaari góor wala bu dee ci mbirum sëyeeg yu dem noonu ñaari jigéen ak genn góor wallaahul muwaffiq lis-sawaab. kii mu ne bu fekkee dañuy miiras nit nan la ñuy xaymaa li mu fi bàyyi. waaw ni ñu ko baaxoo xaymaa de sëriñ Cheikh mooy dañuy woo ñoo xam ne xam nañ alal ja nam demee alal ju ci mën a doon ñu woo li ñuy tuddee expert ñoo xam ne xam nañ xeetu alal joojee valeur am bu dee oto masal ñu woo ñi yëngu ci mbirum oto ñu xayma oto bi bu dee kër woo courtier yi bu dee marchandise mu mën a doon daal ñu woo ñu ci yëngatu ñu xayma ko ba ne lii nangam lay jar su ko defee bind ko ci barab wala ñu wax ko ay nit kay miraas nag bu ñëwee loolu lañ koy wax ne ku marchandise mi de xaymaa nañ ko nangam mii xaymaa nañ ko nangam ba matériel bi yëpp jeex su ko defee kay miraas loolee ñu ko jox ci ay njëg moom lay kalkin séddale ko ci ña war a doon kañuy miraas kenn ku ne ma jox la sëb cër ndax bu dee ay jumtukaay ay bagage te lu neex kenn ku ne ngi kët dara jox ko nañ koy mën a defee rek mooy def ko soppi ko alal soppi ko xaalis su ko xaalis bi la ñuy séddale nag ci ña koy donn ñu bàyyi xel foofu rek ne li ma ta bàyyi xel mooy ña koy xayma nañ doon ñu xam loola bu ñu seet rek ku njëkk a jot rek ne ko ñu war xaymaan ba lii waaye dañoo war a fexe alal ju nekk ni ma ko waxee woon léegi ñu seet ña cay yëngu xam ko ñu ñëw xayma ko te bu ñu koy xaymaa tam ñu xayma ko ci njëgam dëgg-dëgg rek li ñuy wax naan njaayu miraas xëy na siiw na waaye doo gis fenn fu ñu ko yaxale ndax alal la joo xam ne ña koy miraas ña koy donn ñoom ñëpp bokk kon suñu su ko jaay kenn ci ñoom ñooñey donn ci njëg goo xam ne day yomb waaye nañ ko jaay njëg goo xam ne daal moom moo jaadu su ko defee nag ñañuy miraas ñay donn ku ci bëgg a jënd te am njëg googu jaay la ko bu fekkee nag kenn ci ñoom ñay donn mënta jënd doon koo jaay ay jàmbur fekkee mënu su koo jaay ay jàmbur tam ñu séddale leen xaalis bi ci ay tur rek te kenn ku ne ñu ne la yow li nga jël nii la toll waaye oto lañ la koy jox kee ñu ne ko li nga jël nii la toll waaye kër lañ la koy jox kee ñu ne ko li nga jël nangam la toll waaye masalan dañ la koy jox ab terrain masalan daal ñun lañ koy xaymaa bu fekkee alal je nekkul alal ju yemb joo xam daa teew ñu mën ko yëkkati kenn ku ne ñu jox la sa wàll kon noonu lañ koy xaymaa wallaahul muwaffiq lis-sawaab. jërëjëf sëriñ bi kii mu ne lan mooy waxtu julli ajjuma. waaw sëriñ Saata waxtu julli ajjuma bu ñu delloo téere boobu sëriñ Moulay bu sa taalif tudde ko Bughyatul Musallin al Qasaa fi ahkaami salaatil jumaa ak yeneen téere sax yu mel ne moom wax nañ ne waxtu mi ngi tàmbalee ci bu sawaal jotee mooy waxtu wi ñu noot tisbaar rek jant bi rëccee rek waxtu ajjuma jot na julli ajjuma jot na su ko defee nag waxtu yaatu la ndax wax na ne mën naa dem ba nga xam ne buñ benn rakkaa rek boo ko fi julli woon timis jot boobaa lay door a jeex maanaam mën naa dem ba jant bi da lang daal
nga xam ne lay des ci jant bi so xëy na la fay xaj mooy benn rakkaa képp boobaa mu àjjuma ji day yaram ndax benn rakkaa boobu dañ koy jagleel tàkkusaan waaye bu fekkee da des ci waxtu lu mu néew ne mën nga faa julli ñaari rakkaa kon bu fekkee yenn sarti àjjuma yeneen yi ci des daje na sañ nañu julli àjjuma sarti àjjuma nag yu bari la waxtu da ciy benn rek waaye xam ngeen ko yu bari la yoo xam ne rawatina barab bi ñu koy defee faaw jumaa lay doon ak yeneen sart yi ci aju waaye bu fekkee daal sart yooyu daje woon na nga xam ne waxtu wa rek moom moo leen rëccoon ba jant bi bëgg a so kon mën nañoo xool bu fekkee la tey jant bi so ma ne julli ñaari rakkaa kon ñu xam ne benn rakkaa bi ñu moomale ko àjjuma ji bu ñu noppee benn rakkaa bi ñu moomale ko takkusaan ji wallaahu muwaffiq lis-sawaab. koo xam ne day bëgg a labat jigéen mu ne ndax mën na koo listixaar. waaw sëñ Seex listixaar daa bokk ci sunna yi nga xam ne saxaaba yi wax nañ ne yonent bi daa leen ko jàngal ñu leen di jàngale alxuraan ñu leen jàngale faatiha ñu koy mokkal noonu leen daan jàngale salaatul istixaara ku ci jublu ci mbir nga def ko door song la ngay jublu. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu wax na ko sax ci yenn ci téere mi majmuwa boobu ñu mooloon te ay ndénkaane nekk ca am na fu mu koy waxee ne bu fekkee la ngay bëgg a def day jëf ju dagan ndax bu dee lu war moom jërul istixaara waaye bu fekkee jëf ju dagan la mu misaal ci lu mel ne boo doon bëgg a tukki wala ngay bëgg a takk soxna wala ngay bëgg a jënd dara wala ngay bëgg a jaay dara bala nga koo def na nga def listixaara mu ne listixaara ni nga koy def mooy da ngay julli ñaari rakkaa yoo xam ne bu njëkk bi yaa ngi ci jàng faatiha ak suratul kaafiruun bu ñaareel ba nga jàng ci faatiha ak lixlaas boo sëlmalee nga jàng ñaan googu nga xam ne mooy duhaawul istixaara muy ñaanul istixaara nga xam ne sëriñ bi indi na ko téere ba day ñaan ko xaw a gudd du neex a wax fépp lépp fii waaye ku ko soxla boo delluwaat ci téere ba da nga ko ci fekk muy ci xatu ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñett da nga ko ci fekk jàpp xatu ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar ba juróom-ñaar fukk ak ñett fa la def ñaan googee moom daal sunna la soo xam ne daal yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana ko santaane sëriñ bi tam bi ñëwee salaat na ko sant ko mboolem taalibe yi ku ci jublu ci mbir yoo xam ne nii xamoo sa xel dalagu ci wala xamoo noo cay doxe nga jiital loola door caa dugg bu dee mbir moo xam ne boo nee la moom nangam nii la mel moom am jërul listixaara li ñu koy def mooy loo xam ne nii yaa ngi sikki sàkk ndax mën naa cee dugg wala mënuma cee dugg te mu doon lu dagan dong ne fekkee de loo xam ne daa war ci yow moom jërul listixaara waaw lu metti da nga koy jéem a def ci anam nga ko mën a defee bu fekkee lu dëgganul ci yow la tam muy lu araam wala lu sib kenn du ko defal istixaara kon lii mu laaj ci wàllu kuy bëgg a takk soxna nga def ci listixaara loolu luñ sopp la luñ bëgg la rawatina bu fekkee la muy bëgg a dugg leerul ci xelam wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab. kii mu ne kañ la ñuy sañ a wecc jabar maanaam kii yor soxnaam dem ba ci yàgg mu bëgg koo wàcci jëlaat keneen mu ne loolu kañ lay doon lu war ak ndax am na ay charte yu war a daje ngir nit ki mën a fase jabar ji indiwaat jeneen soxna mu wuutu ko. waaw xam naa xëy na day junj aaya bi suñu borom ne di wax ci suratul nisaa yi rek di wax ne koo xam da nga bëgg a way na artum istibdaala zawjin makaana zawjin xëy na loolu lay wax waaye bu fekkee daa jublu ne da ngaa yor soxna ba sàgg nga bëgg a jël beneen soxna bàyyi ki nga njëkkoon yor moom du sart ki nga njëkkoon yor moom fekk ma tegul ñeent digal li na nga bàyyi ci kenn ndax ab jullit sañ naa yor ñeenti soxna fekkee ki ngay bëgg a takk ab ñeenteel lay doon wala am ñaareel wala ñetteel kenn terewula ko takk ku nga koy bëgg a takk jërul nga say bàyyi ki nga ci ña nga yoroon kenn li mu wax ne kañ lañuy war nag kañ lay war maanaam bàyyi soxna xëy na mooy fase fi ñu waree fu néew a néew la daanaka mën nañ caa tudd rek bu ñu demee ba nga xam ne nii wóor na ne sëy bi moom lor rek moo ci des lorante moo ci des boobaa moom fase day daal di war wala nga defoon li ñuy wax al ila mooy ngiñ yooyu ngiñoon ne du ma laal ma jot ak sama soxna dara boo ko defoon ba gàpp ba jeex te kafaare woo moom it xam nga boobaa faaw dañ leen tàggale yu mel noonu daal mooy waral nit ki war a bàyyi soxnaam waaye bu dul loolu rek moom bàyyi sa soxna ci loolu jenn illa dañ koo tere gërëmuñ ko ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne abxadul xalaali ilallaahi at-talaaq yàlla moom daganal na parce que waaye moom la gën a bañ ci yim daganal yépp kon bala cee borom kër bi àgg ak soxnaam daal na dem ba teg ko fu réwér bëgg a takk seen soxna rek jërut muy bàyyi ki njëkkoon a yor bu fekkee aay bi la bëgg koo leeral nag moom aay bi la suñu borom moom mooy bu ngeen yoree soxna ba bëgg koo bàyyi jël keneen wala sax jëlu leen keneen da ngeen ko bëgg a bàyyi yàlla dogaloon ngeen jox ko alal
alal joojee ngeen ko jox bu leen ci nangu dara na ngeen ko bàyyee wa in aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin ila axiri aaya bu ngeen leen joxoon lu mat xintaar sax alal ji lu mu bari bari rek fase gi nga koy bëgg a fase jërul nga koy nangu alal ja nga ko joxoon. loolu lañuy bañ jigéen jaar nga teg ko ab sart ci fase gi ne ko faaw danga may jox fidya da ngay jot sa bopp ma door laa fase wala danga may fay li ma la joxoon ma door laa fase. allahuma ndare bokk soxna si boppam moo bëgg ko bàyyi mu ñëw ñaan borom kër bi ne ko dama laa bëgg a jox nàngam ci alal ngir sëy bi yam fii ñu koy wax alxulon loolu moom dagan na bu fekkee borom kër ba nangu na loola bu soxna sa yëkkatee alal jooju jox ko borom kër ba ak nu mën a toll moo xam toll na ne la mu ko joxoon wala yées na la wala ëpp na ko boobaa kon borom kër bi sañ na koo jël te bàyyi soxnaam sos waaye fekkee parce que moom jigéen ñi sabab lu ko moom góor gi moo dem ba xam ne rek xëy na fase fi sës mu bëgg a fase kon mën na koo bàyyi te lépp lu mu ko defaloon ci ay caraanga mu bàyyee ko te sàmm seen diggante ndax yàlla boole na leen ab sëy ba noppi te suñu borom daa bëgg sàmm orma ji doon seen doxoon seen diggante nga bañ koo yàq ci anam gu mel noonu wallaahul muwaffiq lis-sawaab. jërëjëf sëriñ bi kii mu ne ndax lan moo tax lislaam tere góor muy ànd ak soxnaam bu fekkee dafa gis baax. waaw sëriñ Seex de nit ki bu soxnaam tolloo ci diggante boobu muy bu gisee baax dañ koy tere mu ànd ak moom ci wet boobu ànd bi nag jubluñu ci mu ne ci kër gi waaye ñu ànd gu ak waaye mën na koy toggal mën na koy defal lépp ba mu des ànd boobu loolu sax ñëw na ci alxuraan wa yasalunaka anil maxiidi qul huwa azan fa'tasilu nisaa fil maxiidi wala taqrabuhunna xataa yaturna ba aaya ba jeex foofu li mu ciy santaane mooy bi ñu wax yonent bi ne ko am ñu ñëw di la laaj luy àtte bu jigéen gisee baax mu ne ko waxal ñooñu ne ko ku ci soxna gis baax na nga ko bul jotee ak moom dara ba keroog muy deret jee jeex ba mu sangu nga door sañ a jotee ak moom lim laaj nag ne luy lor yi ci mën a juddoo mooy li aay ji wax ci biir aay ji dafa àndaale xilla bi wala xikma bi mooy fa asan jooju mu wax xul wa asan nee na loro ngi ci lor ji nag alxuraan da ko maanaam généralisé noonu rek waxul jan lor la waaye borom xam-xam yi am na yuñ ci indi yu bare bari yoo xam ne wax nañ ne mën naa juddoo ci jigéen ji maanaam borom kër ba ànd ak soxnaam ci waxtu woowu bokk na ci mën naa am deret ji dootu mën a wàcc te boobaa day lor ci doon lor ci jigéen ñi ndax deret yooyu waroon génn bu génnut day nekk toog ci biir yaramu jigéen ji te mën na ko andi lay gàllankoor ci wér-gu-yaramam ba tey illa bi nga xam ne moo tax suñ borom wala ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunnaal takk soxna la ca jiitu mooy am njaboot te jigéen bu tolloo ci jamono yooyu moom du jamono ju mu mën a wanew lor kon dañ bu nekk ci laab lay mën a wan lor kon nekk jamono yooyu ginnaaw xikma bi nga xam ne moo ëpp solo ci xikma yi takk soxna muy am ca njaboot goo xam ne dañuy doon ay jullit xëy na mënu ko am ci waxtu woowu kon loolu tam beneen xikma la ci boo xam ne ci xikam yi tax ñu tere nit ki ànd ak boro soxnaam ci jamono yooyu ci la bokk wax nañ ne sax mën naa andil jigéen ji ay perturbation ci wàllu ay doxinul yaramam daal biiru yaram daal mën na ko ci andi ay wéradi yu bare bare yoo xam ne boo delloo ci téere boobu docteur Youssouf al-Xaradaawi taalif andi na ci ay lor yu bare bare yoo xam ne mën naa dab jigéen ci wet googu góor gi sam te mën naa dem ba lor yooyu agsi ci moom kon daal li teggin mooy waxtu bu ci jigéen tolloo ñu bàyyi ko ba mu laab ba sangu su ko defee borom këram bu bëggee seq ak moom loolu seq ak moom wallaahul muwaffiq lis-sawaab. kii mu ne bayit wi Sëriñ Tuubaa wax ne waj'al jamii'a ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma ishtidaadi nasabi mu ne lan la ci sëriñ bi jublu. waaw loolu de li ci feeñ ci luñ ci xam ndax sëriñ bi moom li mu jublu néew nañ xam-xam ci xam ko waaye nag liñ dégg ci kaw bayit bi zaahirul bayit bi daal liñ ci dégg mooy day ñaanal ñi nga xam ne seq naa ñoom ak mbokk deret ñoom lay ñaanal ci bayit woowu di ñaan ne yàlla maa ngi ñaan nga defal mboolem samay mbokk ak mboolem sama askan nga defal leen yërmaane rawatina bu ñu àggee ci bis boobee nga xam ne bisu coono la muy yawma stidaadi nasabi mooy bis ba nga xam ne yawmul qiyaamati coono yi day bari lool ci suñ borom yërëmut muy ñaan bu ñu àggee foofu nag suñ borom defal yërmaane mboolem kuy mbokkam mboolem kuy aw askanam xam naa li ñu ci mën a jàngate rek mooy sëriñ bi fonkoon lépp lu islaam santaane rek
ndax lislaam moo santaane jokk ak mbokk lislaam dafa ko santaane ci barab yu bare bari ci alxuraan ak ci hadiis te sëriñ bi moom bi mu ñëwee li mu doon def mooy yeesal lislaam rek moo tax teggin yu islaam andi woon rek da koy dundalaat yeesalaat ko ba nit ñi bàyyi ko xel di ko dundal kon bokk na ci lim yeesal foofu jokk ak mbokk ak ñaanal say mbokk muy jaamu yàlla bu baax koo xam ne nii lislaam santaane na ko ci barab yu bare bare. kii mu ne kañ lay dagan ci ku tukki muy wàññi ak julli ak wàññi julli gi kañ lay jeex fan la ko war a bàyyee. waaw sëriñ Cheikh de wàññi julli daa bokk ci sunna yi nga xam ne nii boo dee tukki julli ñeenti rakka muy tisbaar ak takkusaan ak gee boo nekkee ci tukki defal nañu ruxsa nga wàññi leen julli leen ñaari rakka te da nga ci am tuyaaba insha allah ju toll ne da nga doon am ci boo julloo ñeenti rakka yi moom nag dafa am ay sart yoo xam ne fuqaha yi dañ koy tudd ci nit ki sañ koo faaw mu am nit ki sañ koo def bokk na ca diggante bi muy jóge ak ba muy jëm na nekk diggante boo xam ne wàññi dagan na ca ñu koy nattale ci lu mat juróom-ñett fukki kilomètre ak juróom-ñeent bu matee loolu rek sañ naa wàññi bu fa muy tàmbalee wàññi te mooy bu génnee dëkk ba mu dëkk ba mu nekkoon ba muy jógee di tukki dëkk bu fa génnee ba nga xam ne dëkk féete na ko ginnaaw rek foofa lay tàmbalee wàññi ba keroog muy dellusiwaat ci foofa bu dellusiwaatee ba ak si foofa nag tàmbaliwaat matal su ko defee nag dañ ci sàtt tukki boobu muy tukki nag mu doon tukki boo xam ne ak mooy yàlla du ci nekk waaye fekkee kuy tukki la koo xam ne la muy defi ak mooy yàlla la kenn du ko may ruxsa boobu kenn du sañ a wàññi mooy masalan koo xam ne nii da doon agressé nit ñi wala mu nekk agresseur boo xam ne nii la ko tax di génn di dem mooy bëgg a sonal nit ñi nangu seen alal kooku ci mooy yàlla la nekk sëñ te wàññi julli ni ki doon tam ku doon génn di jaay am ñollu ak yu mel noonu nga xam xeeti mooy yàlla yooyu daal bu mu ci mën a doon moom bu fekkee tukki ba loolu dong tax a jóg kooka du sañ a wàññi am maa jëmm ji nag nekk kuy mooy yàlla ci ay jëfam moom loolu bokk ci boo waxuñu ko ci li ñu jublu mooy bu fekkee tukki bii li ko tax a jóg rek mooy ca yàlla amaa jëmm joo xam ne nag xëy na léeg-léeg muy mooy yàlla wala salam ko de bari na du tee nag ruxsa boobu te am na ko nag bu fekkee tukki ba mu nekk nii la ko tax a jóg dug mooy yàlla moom sañ naa wàññi julli yooyu nga xam ne mooy julli ñeenti rakka yi def ko ñaari rakka ci sàtt yooyu ñu waxoon bu ca dajee te ba ci ëpp solo mooy masaafatu bi mooy distance bi nga xam ne moom lay nar a dox bu mat juróom-ñett kilomètre ak juróom-ñeent. kii moom ci alquran lay laaj ñu ne laaya ji sunu borom wax ne yaa ayuha alladina amanu inna min azwajikum wa awlaadikum aduwan lakum mu ne laaya ji lu muy tekki. waaw sëriñ Cheikh de laaya jooju lu muy firi ci daw rek mooy yéen ñi nga xam ne gëm ngeen bàyyi leen xel ne am na ci seen soxna yi ak seeni doom ñoo xam ne taxawaaye noonu la ñuy taxawee ci yéen ndax ni la noonu di lore noonu lañ lay lore aay bu mi ngi ci sootu taxaabun mooy aay fukki ak ñeent wax nañ li ko taxawaat ci mooy jamono yi nga xam ne yonent bi alayhi salaam gàddaayu ne ñëw Madina te ñu bari di gàddaay di ko fekk si dafa am ay nit yoo xam ne dañu duggoon ci lislaam bëggoon a gàddaay seeni soxna ak seeni doom taxaw na leen ne dugg ngeen ci lislaam de ñu muñ ko waaye nag mënuñoo muñ ngeen gàddaay bàyyi ñu fi ñooñu itam bañ defee loolu seen yaram daal di seen xol daal di daw yërmaane jàpp leen ñu daal di fomm gàddaay ngeen neloon gàddaay toog lu yàgg dool koo def bañ ko defee nag ba leen yàlla doxee ba jamono may leen ñu mën a gàddaay nag ñëw fekk ñëw Madina fekk fi saxaaba yi fekk ñu jiitoon leen lu baree bari gën leen a xam lislaam ñu rëccu lool seen yeex a gàddaay googu bañ rëccoo nag fa séene jëflanteeg seen njaboot googu leen tere woon gàddaay suñ borom nag wàcc aaya bi ne leen nag dëgg la bàyyi leen xel ne ñi la jege dëgg am na ci ñoo xam ne mën nañ laa yàqal waaye nag yow jéggaleel rek boo demee ba weesu loolu tam na nga jéggale wa an taafu wa tasuu moo gën ngeen di fayonteeg ñoom ñu mën caa déggale daal ne njaboot daal mën naa gàllankoor kilifa njaboot ga bañ dox digganteem ak moom ci yenn xeeti jaamu yàlla yi lañ ciy santaane nag mooy nga góorgóorlu ba lépp lu la yàlla sant moom bu sax njaboot dox sa diggante nga def loola ak loo leen bëgg-bëgg ak loo am ñoom ci yërmande na nga jiital bëgg-bëggu suñu borom seeni bëgg-bëgg wallaahul muwaffiq lis sawaab.
kii mu ne ndax dagan na ci ab jullit mu lekk ginaar yi nga xam ne dañ koy rendee ci ay appareil ki machine comme ni nga xam ne yenn société noonu la ñuy def. waaw dagan na dara yëmul ci ganaar sax mboolem lu ñuy rendi rek bu fekkee ka ko rendi ci ahlul kitaab la bokk. ahlul kitaab mooy ñi nga xam ne yahudi wala nasraan yi ñooñu suñu borom subhanahu wa taala dafa daganal ci ñun ñu takk seeni jigéen daganal ci ñun tam ñu lekk seeni ñam wa taamul lasina utul kitaaba xillun lakum ñamu ñi nga xam ne ahlul kitaab lañ dagan nañ ci yeen te ñam yooyu loolu ci la bokk. kon moom bu ñu koy rendi moo xam anam bu ñu ko mën a rendee rek ñoom bu fekkee aw rendeen la ci ñoom jàpp nañu seen diine may ne ñu rendee noonu rek ñun sañ nañu jëfandikoo loola. loolu sax faqih bu ñuy wax Ibnul Arabi yi wax na ko ci benn téeréem ci ahkaamul Qur'an ne maanaam laaj mas nañ koo laaj bu mel noonu mu leen naam li annaha taamuhum wa taamu ruhbanihim mooy seenu ñam te mooy ñam wi seeni làbbi di lekk kon nag dagan nañu ni ñu lekk ko ndax Yàlla moo ñu defal ruxsa boobu ñu mën a jëfandikoo seenu ñam ñu bàyyi xel rek ne xeetu ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla dañuy kuréel yu bare bare am na ci ñoo xam ne ñu gëmuñu duñu ahlul kitaab ñu leen daal wax ay communiste ak ñu mel noonu ñoom lu ñu rendi kenn sañu koo lekk waaye bu la wóoree ne ñii la ko ña ko rendi moo xam jumtukaay bu ñu ko mën a rendee ay catholique lañ wala ñu ay juif sañ ngaa lekk loolee jóge ci ñoom wallaahul muwaffiq lis-sawaab. kii nee na ñett ñi nga xam ne duñu dugg aljanna ñett ñooñu ñooy ñan. waaw Serigne Cheikh de loolu daa am addis yu bari ci rot mën nañ ci tudd ñaari addis yoo xam ne lim na ñetti xeeti nit yoo xam ne duñ dugg àjjana bu njëkk bu mooy daa wax ne laa tadxulul jannata mudminul xamri wa qaati'ur ruhum wa musaddiqun bis sihar maanaam koo xam ne day jëfandikoo ñol fu mu toll jégal ma ci baat bi mooy ab solaar ak koo xam ne day dog ak mbokk koo xam ne nii te ak koo xam ne day dëggal njabaraankat yi lay na gëm jàpp ne li ñuy wax dëgg la ñett ñooñu nee na duñ dugg àjjana borom xam ne ni ñu ko firee mooy duñ dugg àjjana ci saasa ndax ab jullit bi leen mooy yàlla suñ borom mën na koo dugal sawara bu ko jéggalu mbugal ko lu toll ne la mu doon mooy yàlla mooy mbugal ko mu toll noona bu jeexee nag mu génne ko dugal ko àjjana waaye daal kuréel boobu moom buñ tuubut ba faatu ca loola yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax na ne duñ dugg àjjana ca saasa suñ borom mën na leen dugal sawara mbugal leen lu toll ne la ko soob ci mbugal leen ko ba keroog mu leen di génne foofee. beneen addis bi indi lu moom tam waxaan beneen addis boo xam ne lu mel noonu la indi waaye dafa wax ne moom salaasatun laa yadxuluuna aljanna tudd ca kuy mooy ñaari waajuram ala aqu li waalidayhi tudd ca koo xam ne tam ad-dayyuus lañ ko wax ci lugha arabiya mooy koo xam ne nii daal dafa féex ba nga xam ne amul soxla ci kuy dugg këram ak fay génn amul soxla ci kuy jaxasoog ay soxnaam ak i doomam yu jigéen bàyyiwu leen xel daal day bàyyi kenn ku ne dafa ñëw du dugg seen biir def lu ko neex te loolu du ko naqarlu du ko jéem faj muy ad-dayyuus ka ko ñetteel mooy koo xam ne nii day nurul jigéen juy nurul góor jigéen joo xam ne day sol col kay góor di yor comportement góor ñooñu wax na ne ñoom it duñ dugg àjjana waaye ni ñu ko waxee woon léegi mooy ku ci tuubul bu faatu ci loola doo mën a dugg àjjana ci saasa faw suñ borom dana dugal sawara mbugal la ku toll ne mooy yàlla googu nga doon def kon nag muy ay tëkk yoo xam ne nii dañ koy xamal nit ñi rek ngir mën koo moytu ndax sawara moom wala yaasu billah loo fa jaar lu mu gàtt gàtt rek tar na taraay woo xam ne ni mën na laa fàtteel mboolem bànneex ba ma sonal ci àdduna benn seconde boo fa jaar am ko fa rek mën na laa fàtteeloo bànneex ba ma sa dund ci àdduna kon nag lu fay dugal nit rek lu mat a moytu la lu mat a daw la wallaahul muwaffiq lis-sawaab. kii mu ne ndax am na ay yoon yu ñu mën a jaar ngir mën a jëflante ak banque yi te duñu dugg ci riba. waaw sëriñ Seex de banque yi moom li ci ëpp seeni jëflante riba da ciy dugg moo ci ëpp ndax ñoom ci alal rek la ñuy liggéey xaalis la ñuy liggéey te xaalis boobu ñuy liggéey dañ ci bëgg am lu ñu ciy gañe
waaye nag teewul am na yenn façon jëflante yoo xam ne mas na ko jëflante ak banque te mucc ci riba, ndax boo muccee ci riba ba rek yow leneen du la ci topp du la ci fekk. am na jëflante yoo xam ne nii lu ma nekk ubbi compte épargne boo xam ne da ngay denc rek saa yoo soxlaa ñëw jël du amul benn intérêt bu ñu la ci tegal, loolu dara newu ci. fekkee compte moom da nga ko ubbi rek ngir denc ko si xaalis, saa yoo ñëwee am li ngay jël nga jël ko, bu jeexee mu jeex waaye duñ la ci tegal benn intérêt, loolu dagan na ci banque. bokk na ci li ci dagan tam lu ñoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci fiqhul islaam yi, ci muamalaat maaliya yi ci fiqhul islaam yi, muy jëflante ci wàllu alal ci wàllu lislaam. am na ci jëflante bu ñu daan wax almurabaha. almurabaha xeetu njaayeen la woo xam ne nii yow mi bëgg a jënd amoo loo jënd, amoo kii dalay jëndal marchandise mi lebal la ko, moom day jël engagement dem jënd marchandise mi ñëw lebal la ko yow. am na banque yoo xam ne tàmbali nañ jëflante ci wet googu nga xam ne boo demee waxtaan ak ñoom ñu signé ñoom contrat, dañ lay wax loo bëgg ci xeeti matériel, ñu dem jëlal la ko en charge daal la koy jox libéré la ko. su ko defee yow nga seq banque bi ñoom ñu fay commerçant ba directement, ñoom dañuy fay commerçant ba la marchandise may jar, yow nag nga leen di fay bor bi, yow nga koy fay banque bi. loolu bañ ko dëppaleeg muraabaha mën nañu ànd. ba tey bokk na ci muamalaat yi nga xam ne banque yi ñu ngi koy jëfalante ba tey li ñuy wax almudaaraba xeetu jëfalante la ci alal woo xam ne nii nit ki day am capital am alal, seet ñoo xam ne wala kenn ku bëgg a liggéey wala mbooloo mu bëgg a liggéey mu jox leen ko ne leen dem leen yaxantu ci yëngutu ci, bu ngeen amee bénéfice delloo si ma capital bi, te bénéfice boobu ñu séddoo ko ci anam guñ dëppoo. moom borom alal ji ak ñi muy liggéeyloo ñooy seet anam guñ dëppoo pourcentage bi ñu ci war a am rek mooy leen nangu ngeen ci am, waaye capital bi moom borom alal ji moo koy moom. loolu tam banque yi dañ koy def ci wàllu jëflante boo xam ne dëppoo na ak lislaam. kon daal xëy na banque yi sukkandiku ci lislaam bareegul, waaye nag mi ngi tàmbali am dëkk bii ñu ne rek muy Touba al Mahrousa am nañu fi commencé ubbi ay foro ay bànqaas yoo xam ne ci wàllu googu dañ ci jëflanteeg nit ñi, ñu koy tudde al bunukul islaamiya. kon képp koo xam ne bëgg nga sa jëflante nga teg ko ci lislaam, mën ngaa dem ci banque yooyu waxtaan ak ñoom ba xam buñ la waxee anam yooyu ñu jëflante ci mu dëppook lislaam nga mën caa jëflanteeg ñoom. waaye daal ñu bàyyi xel ne moom jëflanteeg banque bi ci wàllu goo xam ne riba da ciy juddoo moom mënta dagan ak nañ ko mën a tudde rek. wallaahul muwaffiq lis-sawaab. kii mu ne laaya ji sunu borom wax ne yawma yaqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid, mu ne laaya ji lu muy teg. waaw laaya ji Sëriñ Seex mi ngi ci sootu Xaaf, mooy laaya juróom fanweer gi. foofu day mel ne suñu borom day wax ak sawara, buñ ca dugalee ñu baree bari nag mu wëlbati ko du ko laaj ndax fees nga, halim talaati ndax fees nga. ne sawara day tontu ne ko hal min mazid, mooy feesaguma, boo amee loo ci bëgg a dolli mën koo cee dolli. muy wane ne sawara yaatu gum yaatu ak man gu mën a jël mboolem xeeti yéefar yi ak mooy kat yàlla yi lu ñu bari bari rek mën nañu dugg ci sawara te du fees. ba am na ci addis bu ñëw sax ne bu yàlla dugalee ñu mooy ñëpp ak yéefar yëpp ba sawara fees ba ñëpp jeex sax tu tee sawara des ay barab yoo xam ne am nañu fa xaj. nee na boobaa suñu borom subhanahu wa ta'ala muy jëfandikoo kàttanam ba sawara daal di lemo, ñu wax ne da cay teg ndëggoom, sawara daal di ngëbu ba nga xam ne dara dootu ci xaj. kon Serigne Cheikh aay bi daal li ñu wane rek mooy tiitaale gi nekk ak sawara yaatu gum yaatu ak la fa xaj lépp ci moo lam ñi mooy yàlla ak yéefar yi lu ñu bari bari ci àdduna rek xaj nañ fa. borom xam ne wax nañ ne wax ji ndax day wax ak sawara jëxërën, sawara suñu borom di ko wax muy tontu, loolu yombul lu mën a nekk la, ndax suñu borom moom mën naa wax ak ko soob ci mbindeefam yi. am ñu ne tamsil la, maanaam da koy misaal rek ci misaal wane ne sawara yaatu gum yaatu ba mën a jël ñëpp, moom lay misaal foofu ba wax bu ko laajee ne ko ndax fees nga, danaan ko am boo bëggee am ndolleen mën naa jël ñeneen ñu dolli ko ci ñi fi nekk. walla iyaazu billaah. kii nee na lan mooy atteb koo xam ne bi jàpp di jot fekk na mu amee janaaba te sanguwut, ndax mën naa xëy woor. waaw mën naa xëy woor de, ndax janaaba ji moom yàqul koor. bu fekkee janaaba bi ba muy génn fekk na génnewu ko ci coobareel boppam,
donte daw nelaw ci bëccëgu koor gi gént sax loolu yàqul kooram sàkkantumaa nag bu fekkee janaaba ca guddi ga la génnoon lu jiitu muy jàpp kon bu xëyee liñ koy sant rek mooy mu daal di sangu te fekkee jullee gu doon suba mu daal di julli suba ndax balaa mën a julli suba faaw mu laab waaye jotewut ak koor gi dara wallaahu al-muwaffiq as-sawaab. ndax ilimaan mën naa julli di toog jiite nit ñi di toog. waaw sëriñ Cheikh de ilimaan dañ ciy sàtt mu mën a joxe ponk yëpp bañ a am ngàntul ci mën a joxe ponk yëpp te bu fekkee togg ga muy toog ngànt ko yóbbee kon du mën a jiite ñoo xam dañuy taxaw borom xale sax ma ngi koy wax naan wa bi aajisin an ruknin illa ka aidin mislihi fa jaisun daa wax ne ku lott ci ponk julli bu mu ci ma doon boo xam ne mënoo koo def rek sañoo doon ilimaan mu mel ne kuy toog bëgg a jiite ñuy taxaw du ko man ñi mi mën a jiite mooy ñoo xam ne dañuy toog ne moom su ko defee mën leen jiite waaye du sañee jiite ñuy taxaw ñoo xam ne ni moom toog rek la man te ñoom ñu mën a taxaw xanaa li ñuy wax daal mooy fekkee ilimaan bi muy tàmbali julli gi bu mënoon naa taxaw xëy na bañ demee ba ca biir da ko ngànt dab loo xam ne mënatu taxaw mu toog boobaa fuqahaa yi dañuy wax ne moom ñu topp ci ginnaawam nañ taxaw ñoom te moom moomee mu toog àggale julli ga kon mën nañu àggale julli gi toogaayam boobu ndax liñ ci tegtaloo mooy addis boobu nga xam ne bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci bisam yu mujj ci àdduna am na bis muy jiite saxaaba yi booba daa toogoon lañ wax saxaaba yi ne ci biir jàkka ji di julli di roy ci julleem googee te moom ñoom dañoo taxawoon moom mu toog ñu gis ci ne kon bu fekkee ngànt ko waral sañ naa toog ne topp ci ginnaawam di julli waaye fekkee daal dara xewut nga xam ne moom daa mënta taxaw ba noppi ñee mën a taxaw am ci ku mën a jiite kon kookee mën a jiite mën a taxaw mooy dem taxaw jiite mbooloo ma te moom mu toog roy na ñëpp wallaahul muwaffiq lis-sawaab. kii mu ne ndax bu ñu noddee suba kenn am na sañ-sañu di naafila. waaw sëriñ Seex de bu ñu xasee noddu gu njëkk lañ ko noddu gu mujj gi bu ñu xasee noddu moom naafila kenn sañatu ko faa def ndare ñaari rakkaay yooyu ñu julli tudde ko salaatul fajri muy raxiiba boobu moom mënees na ko dugal ci diggante boobu mooy bu ñu noddee noddu gu mujj gi ba ñuy taxawal jullik suba gi nga julli ñaari rakkaay yoo xam ne woyof lay doon daal di toog nag taaxeerlu ba bañ taxawal julli nga xam ne ilimaan di julli kon waxtu woowu du waxtu wu naafila ndare nga yoroon dog boo xam da nga ko daan julli te yàlla dogal julli woo ko bis sàngam ba waxtu woo jot bañ noddu gu mujj gi kon bu fekkee julli yooyu nga bëgg a julli xaj na ci diggante boobu balaa moxtaaroon suuba may jeex kon sañ nga ko fa julli moom sëriñ bi sax wax na ko Jawharun Nafiis wax ne wa ba'da subhin li tuluu'i samsi kuriha naflun laa xadaa'ul mansi wa ba'da asrin li salaatil maghribi wa ba'da fajrin da kulli aribi laakin zal wirdi jawaasuhu yura lahu isaa xalaba aynahul kara mu wax ne ku yor ab dog boo xam ne dafoo ko woon bañ noddu gu mujj gi nga xam ne dangaa nelaw woon wala daal am na loolu gàllankoor ba dog ba mooy julli goo daan julli naka jekk ci guddi gi te yàlla dogal guddi googu julli woo ko ba waxtu woo jot mën nga faa xajal la fa xaj ci julli googu nga def ko fa fekkee yow doo nga toog di julli moom xëy na da nga maa julli la nga bëgg a julli lépp balaa moxtaar mee jeex waaye fekkee dangaa ne ci foo xam dañ lay jiite nag ci jàkk wala jumaa moom xëy na la nga ko mën a julli mooy ba fekk ñuy liqaam rek bu ñu xasee liqaam moom dootoo sañ a naafila ñu xasee liqaam dañoo wax la bu ñu xasee liqaamal jullik farata moom naafila go doon maa def rek da nga koy bàyyi itam ànd ak jullik farata ga allahumma na rek nga tàmbali ak naafila boobaa da ngay gaaw àggale benn rakkaate daal di sëlmal dem fekk ilimaan ci julli ga wallaahu muwaffiq as-sawaab. kii mu ne ndax dagan na ci ab jullit mu takk ab chrétien maanaam jigéen joo xam ne ci diine nasaraan la nekk. waaw dagan mu takk ko de ndax kitaabiyeel bi si ba ama rek mooy ahlul kitaab moo xam ab chrétien la wala juif comme ci ma doon rek dagan na ab jullit takk jigéen jooju ndax alxuraan sax yaxal na ko wal muxsanaatu min allazina utul kitaab ñi nga xam ne sangewu nañ dañoo bëgg na booy takk ci ñoom nga takk ci nit ñu baax ñi nga xam ne daal du siiwuñ mooy yàlla ci wet googu ñu sangewu lañ ñu téye seen bopp ñooñu booy tànn soxna ci
xeeti yooyu nga xam ne gëma ko dugguñ ci lislaam te nekk ay ahlul kitaab na nga tànn ci ñu mel noonu sax nga ca tànn ba ñeent sax boo neexee tànn ñeent soxna yor leen boo neexee tam yor ab jullit boole kook ñooña kon daal jullit bu góor am na sañ-sañu takk jullit bu maanaam ahlul kitaab boo xam ne duggagu ci lislaam moo xam ab juif la wala moo xam catholique la waaye nag bu fekkee jigéen la joo xam ne amul jenn diine lu mel ne communiste yeeg ñu mel noonu nga xam gëmuñu dara kenn sañu leen takk góor jigéenu jullitam kenn sañu koo may góor gu gëmul yàlla góor gu nekk jullit loolu wax sa boobu góor lañ ko defal waaye mayuñu ko jigéeni jullit ñu koy may borom kër boo xam ne duggagoo ci lislaam faaw bëggee takk jigéeni jullit day tuub ba noppi tuub wóor ñu door koo may soxna soosa wallaahu muwaffiq lis-sawaab. kii mu ne lan mooy waxtu wi nga xam ne moom la ñu tànn ngir ñu def ci wirdul maaxuud ak ndax kii wirdu mën naa dem ba ci digg bi mu dagg ko wax ay wax door a dellusiwaat àggale ko. waaw Serigne Cheikh de laaj boobu mas nañ ko laaj ku tedd ki radiyallahu taala anhu mu waxoon ne waxtu wi day am lu ñu tudde muxtaar ak daruur yi muy wax wird nee na wirdu ak wala mu xeet tudd yàlla yi dañuy am waxtu woo xam ne muxtaar lañ koy tudde ak daruur yi mu ne bu dee wirdu moom waxtu muxtaar yi mooy bu fajar xaree fajar dëgg-dëgg bu jotee ba zawaal di jot loolu mooy waxtoom dëgg-dëgg saa yoo fi defee wirdu wi rek def nga ko ci waxtoom lay muxtaar ma nag mooy mu tàmbalee ci bu fajar xaree ba yoor foofu la muxtaar mi yem nga xam ne day seetlu ne kon moo gën a yaatu muxtaarum suba ndax suba moom jullit suba bu jant fenkee rek muxtaar mi daroor yi sax jeex na sakkantuma muxtaar mi waaye wirdo moom nee na muxtaar mi dem na ba ca yoor ba bu yoor jotee nag la fa tàmbalee ba ñu noddu tisbaar loolu daroor yu la boo ko fa defee def nga ko ci waxtoom bu yooyu jàllee nag da nga koy fay maanaam waa neen waxtu woo ko def wirdo woowu waxtu fay lay doon kon loolu mooy muxtaar mi ci suba gi bu dee ci ngoon gi tam am na muxtaarum ngoon gi tam mooy bu tàkkusaan jotee ba gee diggante boobu muxtaarum wirdu la saa yoo ci wirdoo baax na donte nag sosale ko ci julli tàkkusaan gi moo gën waaye boo amee ngànt ba mënoo wirdu ba jant soo ba nga julli tiisu noppi mën ngaa wirdu te xam ne def nga ko ci waxtoom boo demee ba gee jot nag ci wirdu woo moom booba daroori yu moo fa des teewut boo ko defee du doon ak fay daroori yu lay nekk waaye nag bu ñu demee ba fajal xar nag moom jeex na tàkk boo ko defatee fay lay doon te wirdu bu la faatee danga ko war a fay ni ko borom xam-xam yi tasawuf waxee wirdu boo ko xasee warlu boo ko defut ci waxtoom it faaw da nga koy fay amaa lim laaj ci ndax sañ naa wax tam mas nañu ko laaj sëriñ bi radiallahu taala anhu mu waxoon ne sëñ cee wax boo xasee tàmbali wirdu yi moom sañoo koo dagg di wax donte sa waajur sax mooy wax ak yow bu fekkee boo ko tontuwut ñàkk tontu ko yenn ngaan bi fi jógee kon da ngay àggale sa wirdu ba noppi doo koo tontu bu fekkee nag li ñu lay laaj boo tontuwut ci saa si mën naa andi ngaañ mu ne kon da ngay tontu te dog wirdu bi da ngay dog wirdu bi tontu ki lay laaj moo xam sa waajur la wala keneen ku mën a doon boo ko tontoo la nga koy tontu ba noppi tàmbaliwaat wirdu ba kon da ngay ngay bàyyi xel ne kon boo waxee ci biir wirdu bi mu faaw da nga koy tàmbaliwaat wax gi sax sa ñëw koo def lu mënta ñàkk rek moo la war a tax a wax te boo ko defee itam faaw da ngay tàmbaliwaat wirdu fam tàmbalee wallaahu muwaffiq lis-sawaab. kii mu ne lan mooy atteb jullit boo xam ne day gam-gamle soxnaam ak yaayam. waaw loolu de Sëriñ Seex day def kenn ku ne ci ñoom am na àqi boppam muy yaay dafa am àq ci doomam soxna tam am àq ci borom këram moom mu jëm jooju mu war a sàmm ñaari àq yépp war naa sàmm àqi waajuram te moo jiitu nag àqi waajur daa jiitu ndax yonente bi alayhi salaatu wassalaam am na ku ma sa ñëw laaj ko ne ko kan moo gën a jaadu ci man ci samay àq man axaqu naasi bi suñu soxbati mu ne ko ummuka mu dellu laajaat ko mooy sa yaay sa waajur wu jigéen moo gën a am sañ-sañ ci àq yépp ci yow ku am àq ci yow rek sa waajur wu jigéen moo jiitu
mu laajaat ko mu ne ko sa yaay ba tey mu laajaat ko ñetti yoon mu ne ko ba tey sa yaay ci yoonu ñeenteel woon la ko doon wax sa baay. ñu gisee ne kon àq waajuru jigéen moo jiitu ci mboolem àq yi teewul nag sa soxna tam ameel nga koy àq yoo xam ne nii moom it da nga ko war a wormaal jox ko mooy ni ko alxuraan tënk rek wa ashiruhunna bil ma'ruf na ngeen ànd ak ñoom ci njekk ak teraanga te loolu mooy lu war a ci sa digganteeg moom ci wàllu ab dundal ak dund ak dëkke ak yëpp nga féete ko fa ak yërëm ko ak di ko aar waaye nag bu mu dox sa digganteeg sa waajuru jigéen ba tax nga ko di koy sabantal wala di ko ñàkkal fayda loolu boo ko defee bàkkaar bu rëy nga ci jële boo xam ne nii bàyyi woon soxna sama dem sax mooy ko gën ci yow lu tax ñu ne sëy ba day tas nag ndax ñoom jotewut ak sëy bi dara waaye boo ko defee daal xamal nga ne am nga ci bàkkaar bu rëy rëy ndax suñu borom dafa waxoon ne sa waajur bu ko wax baatu uffin sax uff baat bu gàtt la boo xam ne xeetu ñàkk ab yar lay nuru waaye bu ko kenn wax waajuram kon nag rawatina bu fekkee da ngay jël sa soxna wala keneen da ko teg sa kaw waajur rawatina sa yaay boo ko defee def nga lu juyoog lislaam loo xam ne tere nañ la ko te da nga ko tuub te fas yéene koo bàyyi te waxtaan ak soxna sose xamal ko ne ko lu ma la fonk rek sama waajur bi àq ma jiitu ci man ndax bi moo fi nekkee ba ngay ñëw ma la takk si moom la sababoo kon nag moo la jiitu ci man kon nag mënoo ñëw rek ma teg la kaw sa ci kawam wallaahul muwaffiq as-sawaab. kii mu ne ndax am na ay at yoo xam ne dañ naan at sàngam yii kat su ki tawat bu ko amee da ko war a fay wala at yi amul limite. waaw bu fekkee sëriñ Cheikh dañuy jublu maanaam ku tawat ndax nangami at maanaam dañ koy tënk ci at déedéet fekk tawat ji ànd na ak moom rek am na sañ-sañum dog fekk tawat ji jeexagut rek am na sañ-sañum dog bu fekkee yàlla dogal mu dem ba wér mu fay ko mu fay bis yooyee mu dogoon ci koor googee doonte ay at loolu bari itam da koy fay nag moom bu fekkee tawat la joo xam ne nii nag daa taxaw moom nga xam ne moom amatul yaakaar dana wér boobaa tam day dog rek nag bu fekkee tawat ji àgg na ci mënu koo boole koor ndax tawat ji tax nit ki sañ a dog koor tam du saageen tawat jóg rek nit ki dogal ko koor day doon tawat joo xam ne dafa diis ci moom ba nga xam ne bu ko boolee koor mën naa mu yéex a wér wala tawat ja yokku wala docteur yi xamal ko ne ko docteur bu wér bu gëm yàlla xamal ko ne ko tawat yi la dalle boo ko boolee koor dana ko yokk boobaa kon am na sañ-sañu dog bu amee yaakaar ne tawat ji dina ma sévéri mu bàyyi ba wér fay bis yooyee mu dogoon bu naagoo nag ne tawat ji dootu wér boobaa nag day def li ñuy wax fidiya mooy jot bis bu set rek bu mu waroon a ngoor mu génne lu mel ne saa wa nisf jox ko am miskin sarax leen ko su ko defee koor gi wàcc na ko wallaahul muwaffiq as-sawaab. kii mu ne ndax jigéen joo xam ne day foo ak boroom këram ci bëccëgu weeru koor mu ne ndax sangu farata da koy war wala déet. bu fekkee ci loolu rek lay am de sangu farata du ko war ndax sangu farata mi ngi waree ci janaaba mooy man yu mu génne ci góor wala jigéen ju ànd ak boroom këram lu ànd ba lu mu gàtt-gàtt rek sangu da ci daal di war moom wala bu dee jigéen mu gis baax moo xam dereti mbërëg la wala dereti wasin ba mu jeex boobaa sangu da koy war waaye lii mu laaj moom sangu du ca war xëy na bu fekkee dara génn ci moom loolu sobelee doon def raxas ko rek te jëm jàpp bëggee julli mu julli waaye sangu waru ci sangu daal Serigne Cheikh li koy waral mooy janaaba wala damul xaydi wala damul nifaas wallaahul muwaffiq as-sawaab. kii mu ne ndax ki woor mën naa continuer koor gi ba guddi ndax li yàlla wax ne summa atimmu siyaama ila layl. waaw ila layli jooju Serigne Cheikh mooy da ngay woor ba mu wóor na jant sona ma réex nga door sañu dog waaye booy werante jant soo nag sowul rek boo dogee sa koor yàqu na te sax wax nañu da nga war a def kafaara bala ngaa dog daal da nga nekk ba mu wóor na jant sona bu xasee sona ak moom ba guddi gi lu ci dégg lu mu néew rek booba dog day daal di war ndax teel a dog tam dafa bokk ci sunna yi daa bokk ci sunna yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunna loolu na ko mooy di teel a dog bu la wóor na jant sona ak di yeex a xadd balaa jàppa jot ñaar yooyu dañ ko sunnaan kon summa atimu siyaama ila layli mooy na ngeen àggale koor gi ba jant so
waaye fekk am na lu des jant bi rek boobaa dog jotagut waaw jant bi day dem ba ne man yax ba kenn gisatut ci moom dara nga door a sañ a dog. kii mu ne ndax dagan na ñuy liqaam ci biiru oto. waaw dafa mel ne dane iqaamatu salaati fekkee dafay jublu julli ci biir bu oto fekkee loolu la bëgg a wax julli ci biir bu oto moom fi ñu koy mayee fu néew lay doon mooy am na ñaari sart yoo xam ne bu dajee ñaari mbir yoo xam ne bu amee xëy na nit ki may nañ ko mu julli ci biir oto ba bokk na ca bu fekkee wóor na ko ne maanaam waxtu julli wi du feeg muy wàcc oto balaa wàcc oto bi waxtu julli dana jeex bu ragalee ne balaa wàcc waxtu wi jeex boobaa wax nañ ne mën naa julli ci biir oto boobee waaye bu ko wóoree ne fa mu jëm wala boog oto mën na ko taxawal wàcc julli kon day taxawal oto wàcc julli wala mu dem ba àgg fa mu jëm julli ñaareel ba mooy bu fekkee moom mënta wàcc xëy na ku tawat la koo xam ne àgg na wax mënta wàcc ci oto bi kooku moom naa julli ci biir oto boobu waaye bu boobaa dañuy sàtt léegi mu jublu xibla benn ñu jubale oto bi xibla moom mu jublu xibla waaye daal bu du wéri julli farata moom faaw day fexe ba jublu xibla ak noonu ko mën a defee nag daal di julli googee xëy na du mën a taxaw di rukkoo ka sujjóot ni mu ko daan defee waaye day toog rek di junj julli ga di ko junj bu dee naafile nag moom wax na ne dagan na mu def ko ci daaba ju mën a war moo xam daaba oto la moo xam jeneen daaba la sañ naa naafile ci loolee mu war wallaahu muwaffiq li sawaab. kii nee na moom ndax dagan na ci ab jullit muy liggéey ci usine boo xam dañ fay defaree sàngara. sëriñ Seex de loolu du dagan ndax sàngara yonente bi alayhi salaatu wasalaam ginnaaw bi ko alxuraan araamalee ci aayaat yu bari wala ci aayaat yu leer nañ yonente bi saa sam da caa tegoon ne yàlla rëbb na kuy yëngu ci mbirum sàngara ba tudd ci lu mat fukki nit yoo xam ne yàlla den di boole ci rëbb googee boole woon na ci ki koy nal mooy ki koy liggéey ak ki koy nallu ñaar yooyu mooy ki nga xam ne day liggéey ki koy nal mooy mën nañ ko tudde borom usine bi liggéey ñollu kooku yàlla rëbb na ko mooy li muy def araam na kañ koy nalloo mooy ki ciy liggéey ouvrier bi nga xam ne dañ ko jël muy liggéey ci usine bu mel noonu itam la muy def araam na sañu ko ab julli sañ te liggéey ci usine boo xam ne dañ ciy liggéey ñollu bu ko defee alal jëm ci jëlee alal ju araam lay doon bu ko lekkee itam lekk na lu araam bokk na ci li yonte boo xam ne lëbb nañ leen tam mooy ku koy jëfandikoo di ko naan wala ku koy transporter wala ku koy jaay ak ñeneen ñu bari daal yoo xam ne rek seen jëf day xaw a am relation jëfandikoo ñollu yonte bi alayhi salaatu salaam nee na yàlla rëbb na leen te lépp luy war a ak rëbbu yàlla rek ab jullit da ko war a moytu kon daal lu mu bëgg a liggéey rek na gëm yàlla te xam ne bu gëstoo rek te gëm yàlla jiital gëm yàlla xam ne wërsëgu yàlla tudd ci moom dana ko am bu ca boolee loola gëm yàlla rek mën naa am bu gëstoo dana gis beneen ngi liggéey boo xam ne moo gën a sell moo gën a dal xelam wallaahu muwaffiq as-sawaab. jërëjëf sëriñ bi kii mu ne moom lan mooy xeeti kafaara yi. waaw sëriñ Seex da kafaara ay xeet yu bare bare la ndax kafaara mooy ku def ak mooy yàlla sàngam tuub ko ba noppi nag ñu ne defal daan sàngam ngir tuube ko daan boobu la ñu tudde kafaara bokk na ci xeet yi mooy yàlla yi nga xam ne ku ko def dangaa war a kafaara mooy ku rey nit te teyoo ko kooku da ngay kafaara wala ku rey nit te tay ko te teñ baal la kooku tam da ngay kafaara boppam la am bokk na ci xeeti kafaara yi tam li ñuy wax zihaar ku ko def ak sa soxna xeetu wax la yoo xam ne lu jiitu lislaam dañ ko daan wax nit ñi dañ ko daan wax seeni soxna di leen nuróoleeg seeni waajur bu jigéen alxuraan ñëw tere leen ko ne bu ko kenn defati ku ko def nag bala ngaa am sañ àndaat ak sa soxna faaw nga def kafaara bokk na ci kafaara itam boo giñee giñ loo xam ne nii la nga waatoon ne danga ko def defoo ko boobaa tam kafaaratul yamin lañ koy wooyee mooy kafaara ngiñ bokk na ci tam kafaara yi nga xam ne moo ëpp lu muy am xëy na mooy kafaara dog ci weeru koor tay ko boo dogee ci weeru koor tay ko da ngay kafaara moom kafaara moom mi ngi ñetti anam nga ci tànn mooy nga jël aw ñam leeral ci lu mat juróom benn fukki miskin
itaamu sittiina miskinan juróom benn fukki miskin yoo xam ne xëy na am nañu ak ñàkk nga leer leen loolu ci xeeti kafaara yi ku dog ci bisu ramadaan bëccëgu ramadaan tey ko loolu ci kafaaraam yi la bokk. boo mënul loolu te fuqahaawul maaliki yi ñoom loolu moo leen gënal itaam mooy leele moo gën boo mënta leele nag nga woor ñaari weer yu sësaloo bu koor gi jeexee ramadaan jeexee nga tànn ñaari weer yoo xam ne nag leen di woor sësal leen ngir benn fan boobee nga dogal. boo mënul loolu lépp ba jamono yi jaam di am nga jël ab jaam goreel ko kon loolu mooy kafaaral ku dog ci weeru koor yeneen kafaara itam dañ ko tudd ci téere yi kenn ku ne ak lenn lu ne ak kafaara guñ ko war a defal wallaahul muwaffiq lis-sawaab. kii mu ne lan mooy atteb koo xam ne dafa takk jigéen ne ko bu ñu àggee ci waxtu sàngam ma fase la. waaw sëriñ Cheikh loolu la ñu tuddee nikaaxul mutaati. nikaaxul mutaati bokk na ci xeeti sëy yi nga xam ne dafa araam te bu ñu ko defee dañ ko war a dindi mooy takk jigéen wutal ko gàpp bi moo xam gàtt na wala gudd na lu mën a doon rek bu ñu ko wutal gàtt doon te dañ fukki at la sëy bi sax bu ñu ko sàttantee rek nga xam ne ko sàttante jigéen ji yow góor gi bi ngay takk soxna si nga sàttante moom ne ko daf sàngam bu agsee sëy bi ca lay yam boobu sëy moom dañ koy firi ca saasa dañ koy firi buñ ko teelee dañ koy firi balaa dara xew bu ñu ko yëgee itam ba ak jaxasoo am seen diggante du tee ñu firi ko bokk na ci nga xam daal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko araamaloon fuqaawu ahlu sunna wal jamaa tam dañ ko araamal kon noonu mu wax ne takk jigéen ba wax ko ne ko waxtu sàngam bu agsee mu bàyyi ko loolu daganut moo xam waxtu woon ko dig wu jege la wala wu sori la wallaahul muwaffiq lis-sawaab. kii mu ne ndax dagan na ñuy boole ay ngir yu wuute ate boo xam da ngay jël fii jël fee du tënku ci benn ngir. waaw loolu talfiix lañ koy wax ci fiq mooy al fiq moom dafa bari masaahib bu dee yi ñu xam léegi rek al masaahibul arbaa mooy ñeenti ngir yi nga xam ne moom ahlu sunna wal jamaa xam am na yenn masaahib yoo xam ne am na ba léegi sax waaye xëy na dañu tusaarowul li ñuy wax talfiix la mooy nga jël ab atte ci mazhab bële jël ci fee jël ci fële dajale ngir bëgg a àtte mel ni mbir loolu moom li ci borom xam-xam yi wax mooy mi ngi dagal na ci genn anam rek mooy fekkee maslaxa am na ci mooy njariñ lu wér-wér am na ci loo xam ne nii ka koy def jubluwu ca fo jubluwu ca tam bëgg a wayefal diine rek nga xam daal am na xikma wala aajo ju taxaw joo xam ne nii noonu rek moo ko mën a lijjanti kon sañis naa def loolu talfiix mooy àtte bi kii lam ca wax nga jël ko jël la koy wax nga dajal leen mu nekk benn àtte dañ cee sàtt ay sàtt yu bare bari yoo xam ne balaa nga ko sañ faw rek day daje nga doo ko jaa ma def mooy bu mu nekk àtte loolee ngay talfiix bu ca fexe ba génn ci àtte boo xam ne day wuuteeg ijmaa mooy li nga xam ne borom xam yëpp dëppoo nañ ne lii daa dagan wala daa araam kon loo mën a talfiix moom àtte ba ngay génn fexeel ba bu mu juyoog àtte boobu nga xam ne ijmaa am na ci te it na doon loo talfiix na nga fexe ba dañuy wax maqaasidu shar'a mooy lislaam moom àtte bu mu àtte rek wala li mu indi daa am ay jublukaay yoo xam ne moo tax mu indi ko na nga fexe ba loola ngay talfiix di ci indi àtte bu mu juyoog loola masalan bokk na ci maqaasidu shar'a hifsun nasli mooy sàmm mu am ngirte maanaam doom yi nga xam ne ñooy juddoo ci lu leer loolu nag am na ni di talfiixe ba takk soxna mën naa am maqsad boobu muy jublukaay boobu dootu ci am na boroom xam-xam ba koy misaal ci koo xam ne dangaa takkoon soxna ci sukkandiku ci bañ ko wutali seere ndax fiqhul maaliki mën ngaa takk soxna doomi seere la ñu bëgg mooy bala ngaa wéet ak moom mu wuti seere waaye fañ koy fase moom ba muti seere tam sëy ba teew wér na waaye nag bala ngaa wéet ak soxna si moom faaw ñu seere ko kon bu waa ji nee damay takk soxna si waaye duma ko wutal seere moom xëy na jëfandikoo na mbirum Maalik foofu ñu ne ko Maalik kat moom daf na wax ne kuy takk soxna faaw nga wut kilifa gu góor mu fas sëy bi mu ne man foofu damay jëfandikoo ngirum Xanafiya ndax ñoom wax nañ ne sañ ngaa takk soxna te du am kilifa wala jigéen doon kilifaam ñu ne ko waaw léegi de moom Xanafiya la moom Maaliki yi ñoo ñëpp ànd nañ ci ne kuy takk soxna faaw nga joxe can mu ne foofu damay jëfandikoo Shaafi'i yi ndax moom
wax na ne mën ngaa takk soxna doo ko cax ak can loolu xeetu talfiix boobu boo ko defee day dangay daal mujj nag la islaam sampoon ci kuy takk soxna bëggoon ko ca muy sàmm mbir mi ba nga xam ne nii kenn du ko fayee day mel ne yow maqsad boobu yooyoo nga ak moom lu mel noonu daal bu ca naree am moom talfiix du dagan mooy jël fee jël fële ba génn ci àtte waaye nag bu fekkee maslaha bu wér-wér taxaw na te xam ne buñ sukkandiku ci benn masab rek mën naa duñ ko mën a lijjanti kon waris naa mën a jël ci masab bu nekk lam ca wax ñu dajale ko fexe ba lijjanti loolee ndax ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ci dëgg lañ nekk koo ci topp rek topp nga dëgg kon nag boo fexee ba dajale seen wax ci anam goo xam ne du yoyoog ni sariya santaane loolu àtte bañ ci sukkandikoo am nañu wax ne dagan na am nañu wax ne nag moom bañ koo def moo gën ak lu mën a xew rek sukkandiku ci benn masab àtte booy génn rek def ko ci benn masab bi lu ci masab bu wax nga def ko te loolu nag moo gën a tënku ndax buñ bàyyee ubbee bunt boobu mu ubbeeku rek bunt la boo xam ne mën naa jaxase yëf yi ba nga xam daanaka kenn dut xam yëf yi nu muy demeeti ndax daanaka masab bu nekk li ci ëpp seeni masaayil duñ ci déggoo kii danaan dagan na kenn daganut boo toppee loolu nag di def talfiq man ngaa dem ba nga xam ne nga indi wenn masab bu bees wala nga indi wax joo xam ne du sukkandiku ci lislaam wallaahul muwaffiq lis sawaab. kii mu ne lan moo wutale la ñuy tuddee jamu taqdim ak jamu taaxir ak benn bu nekk nuñ koy defee. waaw Serigne Cheikh da jàmm mooy boole ñaari julli yoo xam ne nii dañoo bokk waxtu loolu dagan na ci sharia nga boole ñaari julli yu bokk waxtu rawatina boo amee ngànt façon xeet liñ leen di boole nag ñaari xeet la mooy jàmm boo xam ne dañoo taqdim bi mooy jiital mooy julli gi teew da nga koy julli boo noppee daal sa sa liggéey ñëwagut masalan tisbaar ak takkusaan waxtu tisbaar jot na nga daal di julli tisbaar bi nga sëlmalee nga takki takkusaan ci saasi loolu jamu taqdim lañ koy tuddee am na lu koy tax mu dagan am na suróot yoo xam ne moo cee daje bu ca dajee mën nga koo def loolu mooy jamu taqdim mooy jam boo xam ne ngaa jiital julli gi ci waxtoom jamu taaxir mooy dangaa yeexe julli gu njëkk gi danga koy yeexe ba waxtu julli ba ñaareelu dugg nga doo ko def loolu tam am na sart yoo xam ne bu dajee ci jëmm ji sañ na koo def am naa yaakaar ne ku teewloon waxtaan wi ñu fi defoon ci fan yi te docteur Abdoul Ahad Sané defoon ko ci dars boobu lañ jëloon muy aljam wal xasru fi salaati ku ca bëgg a gën lu yaatu sax boo delloo fa ba danga ko wala alhamdu faram-fànce na ko ca faram-fànce gu yaatu gu leer ala kulli xaal daal jamono moom am na cosaan ci sariya muy fiq mooy boole ñaari julli yu bokk waxtu am na cosaan boobaa doo ci am bàkkaar boo ko defee bu fekkee sàmmonte nga ak sàrt yi nga xam ne moo koy waral wallaahul muwaffiq lis-sawaab. kii mu ne baatub sëriñ nan la ko sufiyanke yi déggee maanaam nuñ koy tekkee. waaw baatub ash-shaykh de muy ab sëriñ ci sufiyanke yi te buñ dellu soo ci suñu sëriñ Seexuna al Xadim radiyallaahu taala anhu li mu ko firee mooy al mursid ku lay gindi ku lay teg ci yoon ku lay teg ci yoon loolu la tuddee ab shaykh koo xam ne day tarbiya di tarxiya am na bay lu mu ci indi sax nga xam ne ay bayt yu bari la waaye fa mu ko daaneele mooy li anna man adama shaykhan mursida fa shaykhuhu sheytaanu haysu xasada nee na koo xam ne amoo sëriñ bu lay gindi du la jubal day jàppal na seytaane mooy sa njiit moo lay gindi buñ delloo ci mbindi sëriñ bi nag ni mu melale ab sëriñ ay melo la yoo xam ne mooy daje ci nit mu door a matub sëriñ bokk na ci la mu ci wax mu doon koo xam ne day gindee lay jubal day teg ci yoon bokk na ci la mu ci wax moo ko xam ne da lay jubbanti di la gindite teg ko ci xam-xamu sariya bu leer xam-xamu lislaam ba noppi nag kuy jaamu yàlla nga di ko mën a def ci jaamu yàlla googee wax na itam day nekk ko xam yàlla wax na itam day nekk ku laabiire koo xam ne da lay laabiire nekk ku laabiire koo xam ne nii bu la gisee ngay nar a dugg ci loo xam ne dañ la koo tere mën la koo xamal ba nga maytu ko kon daal loolu ci ab sayxu bu ñu waxee dëgg-dëgg mooy ab sëriñ bi nga xam ne moom nga war a jox sa mbir daal bàyyee ko sa mbir lépp mu lay jubbanti yooyu sart war na caa daje mu door a mat ab sëriñ dëgg-dëgg wallaahul muwaffiq lis-sawaab. kii mu ne ndax dagan na ci imaam bi su dee jullee ab néew
mu ñaanal néew bi ñaan bu mu ko jagleel goo xam ne xëy na du bokk ak ñi muy ñaanal yeneen ci des. waaw sëriñ Cheikh da ñaanal ab néew moom ci julleeg néew amul ñaan guñ wax gu ràññiku goo xam ne dañ naan mënta ñàkk bari na ñaan yoo xam ne daal ñëw na ci xëy na nag ci téere fiq yi bokk nañ wax ne ñaan gi ñu gën a rafetlu mooy ñaan googu ñuy askane Abu Hurayrata ne moo ko déggoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko ñaane muy ñaan goo xam ne da nga ko fekk ci risaala ak yeneen téere fiq yi mu tàmbalee ci allahu boo ginnaaw boo defee boo sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga teg ca allahumma inna abduka bu dee góor allahumma inna abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika ba ñaan nga jeex muy ñaan goo xam ne guddul lool ku dellu ci téere risaala wala téere fiq yi da nga ko ci fekk googu ñaan daal bokk na ci yi ñu rafetlu ci kuy jullee néew mu ñaane ko waaye wax nañ ne sax boo yemoon ci allahumma ixfir lahu warhamhu bu dee góor bu dee jigéen nga ne allahumma ixfir laha warhamha bu dee mbooloo tam nga indi damaayirul jama yi boo yemoon ci loolu tam baax na loolu ci li ñu firi ci wolof mooy yàlla nag leen jéggal te yërëm leen bu dee kenn yàlla na ko jéggal te yërëm ko loolu daal mooy ñaan yi nga xam ne moo rot ci jullee néew waaye ni ko borom risaala waxee amul ñaan goo xam ne dañ naan gii rek moo mënta ñàkk lépp loo ko ñaanal rek ci wetu njéggal rek boo ko ñaan mënees na ko jëfandikoo ci booy julleeb néew. kon laaj bi ñuy mujjee rek nga tëjaale mooy ndax imaam mën naa tudd doom joo xam ne juddoowul ci ab sëy. waaw loolu de gisuñu fenn fu ñu ko teree de ndax tur wi moom daa bokk ci sunna tudd gone gu juddu daa bokk ci sunna kon kooku nga xam ne xëy na xamuñu waajuróomu góor du tee nag mënees na ko tudd bis bu juróom-ñaareel bu agsee mënees na ko tudd te tuddee ko tur bu baax sax ndax bu màggee yàlla mën na ko dimbale ba tur bu baax yooyu ñu ko tànnal tax ko mu yàlla xiir ko jëf yu baax ndax moom ci ni ko ñu bari ci borom xam-xam waxee bàkkaar bi ay waajuram ñoo koy gàddu waaye moom xëy na ci saahir gis ñu benn bàkkaar bu ñu ko mën a toppe ndax moom jëf ji moom xëy na sabab lu ko waaye ña sabab jëf ji ñoom la yoon teg ay daan soo moom juddoo nag waris na ko taxawu te taxawaay ba mi ngi tàmbali ci ñu utal ko tur bu tolloo ci ñu war koo yar tam ñu war ko la ñu yare gone yépp teg ko ci yoon fexe ba encadré dugal ba nga xam ne bu màggee du nekk ab sàmba booy boo xam ne nii day jàpp dañ ko sàggan ba mu nekkee gone ndax xëy na li ñu xamul ay waajuram ndax bu ñu ko taxawoo jubbanti ko mën naa tax bu doonee mag mu doon mag mu yéew moo xam ne sax lañ doon séenu ci ku juddoo ci lu mel noonu mu lay dal xëy na mën na ko bañ dal wallaahu muwaffiq lis-sawaab. jërëjëf sëriñ bi ñu sant la ci turu daayira Muxaddamatul Xidma kon ñu bàyyi nga tàggoo rek. di sant ci waxtaan yi nga xamante moom la ñuy taxawal ci barab yi moo xam ay bind la moo xam ay muxaadaraat la moo xam ay laajteeki tontu la lu ci nekk rek ay njariñ a ngi ci yoo xam ne ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu mën koo jariñoo te sëriñ bi nga xam ne moo tax ñuy liggéey bii rek yàlla dajal nañ ci ngërëmam ñu am ci ngërëmam ci li mu bëggoon xam-xam yaatu ci dëkk bi saaroo fi yàlla boole ñu ci ñuy taxawee ca loolee di santaat daayira bu baax a baax ci taxawaay bi ñu taxaw ci weeru koor yi ak lu du weeru koor ak liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal sëriñ bi ci barab bu sell bi di ñaan yàlla dool leen ci dimbal yàlla gën leen dëgëral képp ku leen di jàppale tam suñu borom gën laa defal ndimbal képp koo xam ne tam xëy na mosoo cee jàpp tam nga bàyyi xel ne liggéeyub lislaam la liggéeyub sëriñ bi la nga bàyyi ko xel di ci jàpp te xam ne lu ci waay def rek du lu sànk insha allahu taala di dellu di ñaanal kilifa gu mag gi Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla sàmmal ñu ko bàyyi ko suñ kanam ak mboolem jëwri nekk ci ginnaawam dañuy yàgg seen ginnaaw yàgg liggéeyal sëñ bi ba liggéey bi ñu jëbal ko suñuy sët ak suñuy sëtaat subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf sëriñ bi kon ñu ngi lay delluwaat di la sant di ñaan suñu borom mu dëgëral te kàttanal la di sant itam ñi nga xam ne ñoo doon topp waxtaan wi ci biir jumaa ji ci situ daayira bi ak mboolem ñi nga xam ñu ngi ko doon topp ci yeneen jumtukaay kon suba ñi ngi fas yéene waxtaanee lu aju ci fase atte yi mu am ak jeexit yi mu am sëriñ Mbàkke Abdourahmane moo koy def niki noonu ba tey képp koo xam ne am na laaj bu mu bëgg a laaj mën na ko yónnee ci numéro bi muy 78 689 28 28 78 689 28 28 kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi